ñuy xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droite la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. lii en direct la nii Mbour kenn nettalu ma ko Mbour maa ngi nii taxaw man la Ousmane Ndiaye Ponce maa ngi nii taxaw kenn nettalu ma ko direct la nii ni ngi nii tey di mardi il fait quelle heure même tey di mardi je vous dirai tout de suite l'heure à 11h42 ñu génn ay corps regardez ils ont ramassé plusieurs corps presque il paraît qu'il y a 200 dans la mer ñi la ñu ni foree ndànk-ndànk ils sont là du ay lépp mun nañu foraat léegi benn fii tout de suite foraat léegi benn corps bu ko fi jar pour quelle raison lan moo ko fi jar yàq àdduna sa famille ku demut ku dig ba yàlla jël ko fi tey nan la waa këram nu ñu demee tey du ñu misère ba dee du ko fi jar te yow yaa ngi doon dund di añ di reer di ndekki am say copain di tëdd di dem say kër copain ngeen di dajee di waxtaan di dem def la neex di dund biir Sénégal bu màggal jotee nga dem màggal bu Tivaouane jotee nga dem Tivaouane bu Kaolack jotee nga dem tey mu ngi nii vous avez tout bafouillé je parle aux morts même ils ont tout bafouillé xoolal koor yi ñuy génn regardez-moi ça parce que ça c'est ndax lan alalu àdduna faat leen waxtaan leen ak xañuy doom yenn kilifa yi aussi bu leen pousse seen doom yi naan de xoolal doomu diw yéenay pousse seen doom bu ñuy def li ñu war a def arrêtez ça ou bien képp koo xam ne nii ndaw nga gis sa waa kër ñu ngi lay pousse pour nga dem à l'immigration nga dem jël gaal. lii en direct la nii Mbour kenn nettalu ma ko Mbour maa ngi nii taxaw man la Ousmane Ndiaye Ponce maa ngi nii taxaw kenn nettalu ma ko direct la nii ni ngi nii tey di mardi il fait quelle heure même tey di mardi je vous dirai tout de suite l'heure à 11h42 ñu génn ay corps regardez ils ont ramassé plusieurs corps presque il paraît qu'il y a 200 dans la mer ñi la ñu foree ndànk-ndànk ils sont là du ay lépp mun nañu foraat léegi benn fii tout de suite foraat léegi benn corps bu ko fi jar pour quelle raison lan moo ko fi jar yàq àdduna sa famille ku demut ku dig ba yàlla jël ko fi tey nan la waa këram nu ñu demee tey du ñu misère ba dee du ko fi jar te yow yaa ngi doon dund di añ di reer di ndekki am say copain di tëdd
di dem say kër copain ngeen di dajee di waxtaan di dem def la neex di dund biir Sénégal bu màggal jotee nga dem màggal bu Tivaouane jotee nga dem Tivaouane bu Kaolack jotee nga dem tey ngi nii vous avez tout bafouillé vous avez tout bafouillé je parle aux morts même ils ont tout bafouillé xoolal koor yi ñuy génn regardez-moi ça vous pensez que ça c'est ndax lan alalu àdduna xoolaat leen waxtaan leen ak xañ doom yéen kilifa yi aussi bu leen pousse seen doom yi naan de xoolal doomu diw yéenay pousse seen doom bu ñuy def li ñu war a def arrêtez ça ou bien képp koo xam ne nii ndaw nga gis sa waa kër ñu ngi lay pousse pour nga dem à l'immigration nga dem jël gaal lii en direct la nii Mbour kenn nettalu ma Mbour maa ngi taxaw man la Ousmane Ndiaye Ponce maa ngi nii taxaw kenn nettalu ma ko direct la nii ni ngi nii tey di mardi il fait quelle heure même tey di mardi je vous dirai tout de suite l'heure à 11h42 ñu génn ay corps regardez ils ont ramassé plusieurs corps presque il paraît qu'il y a 200 dans la mer ñi la ñu foree ndànk-ndànk ils sont là du ay lépp mun nañu foraat léegi benn fii tout de suite foraat léegi benn corps bu ko fi jar pour quelle raison lan moo ko fi jar yàq àdduna sa famille ku demut ku dig ba yàlla jël ko fi tey nan la waa këram nu ñu demee tey du ñu misère ba dee du ko fi jar te yow yaa ngi doon dund di añ di reer di ndekki am say copain di tëdd di dem say kër copain ngeen di dajee di waxtaan di dem def la neex di dund biir Sénégal bu màggal jotee nga dem màggal bu Tivaouane jotee nga dem Tivaouane bu Kaolack jotee nga dem tey ngi nii vous avez tout bafouillé je parle aux morts même ils ont tout bafouillé xoolal koor yi ñuy génn regardez-moi ça vous pensez que ça c'est ndax lan alalu àdduna xoolaat leen waxtaan leen ak xañ doom yéen kilifa yi aussi bu leen pousse seen doom yi naan de xoolal doomu diw yéenay pousse seen doom bu ñuy def li ñu war a def arrêtez ça ou bien képp koo xam ne nii ndaw nga gis sa waa kër ñu ngi lay pousse pour nga dem à l'immigration nga dem jël gaal lii en direct la nii Mbour kenn nettalu ma ko Mbour maa ngi nii taxaw man la Ousmane Ndiaye Ponce maa ngi nii taxaw kenn nettalu ma ko direct la nii ni ngi nii tey di mardi il fait quelle heure même tey di mardi je vous dirai tout de suite l'heure à 11h42 ñu génn ay corps regardez ils ont ramassé plusieurs corps presque il paraît qu'il y a 200 dans la mer ñi la ñu foree ndànk-ndànk ils sont là du ay lépp mun nañu foraat léegi benn fii tout de suite foraat léegi benn corps bu ko fi jar pour quelle raison lan moo ko fi jar yàq àdduna sa famille ku demut ku dig ba yàlla jël ko fi tey nan la waa këram nu ñu demee tey du ñu misère ba dee du ko fi jar te yow yaa ngi doon dund di añ di reer di ndekki am say copain di tëdd di dem say kër copain ngeen di dajee di waxtaan di dem def la neex di dund biir Sénégal bu màggal jotee nga dem màggal bu Tivaouane jotee nga dem Tivaouane bu Kaolack jotee nga dem tey ngi nii vous avez tout bafouillé je parle aux morts même ils ont tout bafouillé xoolal koor yi ñuy génn regardez-moi ça vous pensez que ça c'est ndax lan alalu àdduna xoolaat leen waxtaan leen ak xañ doom yéen kilifa yi aussi bu leen pousse seen doom yi naan de xoolal doomu diw yéenay pousse seen doom bu ñuy def li ñu war a def arrêtez ça ou bien képp koo xam ne nii ndaw nga gis sa waa kër ñu ngi lay pousse pour nga dem à l'immigration nga dem jël gaal lii en direct la nii Mbour kenn nettalu ma ko Mbour maa ngi nii taxaw man la Ousmane Ndiaye Ponce maa ngi nii taxaw kenn nettalu ma ko direct la nii ni ngi nii tey di mardi il fait quelle heure même tey di mardi je vous dirai tout de suite l'heure à 11h42 ñu génn ay corps regardez ils ont ramassé plusieurs corps presque il paraît qu'il y a 200 dans la mer ñi la ñu foree ndànk-ndànk ils sont là du ay lépp mun nañu foraat léegi benn fii tout de suite foraat léegi benn corps bu ko fi jar pour quelle raison lan moo ko fi jar yàq àdduna sa famille ku demut ku dig ba yàlla jël ko fi tey nan la waa këram nu ñu demee tey
duñu misère ba dee du ko fi jar te yow yaa ngi doon dund di añ di reer di ndekki am say copain di tëdd di dem say kër copain ngeen di dajee di waxtaan di dem def la neex di dund biir Sénégal bu màggal jotee nga dem màggal bu Tiwaawan jotee nga dem fa Tiwaawan bu Kaolack jotee nga dem tey ngi nii vous avez tout bafouillé vous avez tout bafouillé je parle aux morts même ils ont tout bafouillé xoolal koor yi ñuy génn regardez-moi ça vous pensez que ça c'est ça ndax lan alalu àdduna xoolaat leen waxtaan leen ak xañ doom yenn kilifa yi aussi bu leen pousse seen doom yi naan de xoolal doomu diw yéenay pousse seen doom bu ñuy def lu ñu war a def arrêtez ça ou bien képp koo xam ne nii ndaw nga gis sa waa kër ñu ngi lay pousse pour nga dem à l'immigration nga dem jël gaal. ci xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. waaw.